asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la manees na cee watu wala daroo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub talaata bi li ñu ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara allahuma atina fi dunya xasana wa fi alaaxirati xasana wa qina adaaba annaar. xaddisu bis bi jële nañu ci Saad ibn Abi Waqaas yàlla na ko yàlla gërëm mu wax ne nekkoon nañu fa yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ndax kenn ci yéen dina lott ci fàggu bis bu nekk junni tuyaaba. am ko ko laaj ca jataay ba ne ko nan la kenn ci noonu di fàggoo junni tuyaaba yonent bi tontu ko ne ko day sàbbal téeméeri sàbbal ñu daal di ko koy bindal junni tuyaaba wala ñu sippee ko ci junni ñaawteef. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñeent. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom. gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangu te nangul leen amin